yes salaamaaleykum je m'appelle Mouhamadou Fall alias Demi Param tey yaa ngi Cheikh Kadia ku xam fii nii ñu xam ko ci lekk bu baax lekk bu sell nit ñi tamit bëgg lu baax bëgg lu sell di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk place bi Baye Fall maa ngi lay nuyu bu baax. waaw bëggati champion. tur bi naka la. man la Cheikh. liggéey bi noo ko gisee. waaw alhamdulilah ñu ngi sant de ñu ngi ci. fii moom macha allah quoi. plage BCEAO nekk na plage boo xamante ni clean na. am na sécurité. ba pare tamit macha allah yaatu na. ba pare gars yi li ñuy jaay. macha allah sell na am na hygiène quoi sell na. lan ngay conseillé xaw képp koo xam ne yaa ngi liggéey fii xaw Cheikh Kadia di fi liggéey. ku mel ne que yow kenn loo leen conseillé. premièrement maa ngi présenté place bi fii mooy Cheikh Kadia. waaw ma nekk fii sama. waaw dëgg la Eben moom mooy. waaw ku baax la macha allah te toggukat la. mais moom fan la jàngee c'est bon laa bëgg a xam. da ngaa nàmp nag. mais c'est grave mais c'est bon amul fenn Baye Fall. non macha allah c'est bon bi set na sell na. te maanaam daal nit ñi bëgg nañ ko. dafa nekk loo xamante ne dafa xew ci jamono ji quoi. ak lan ngay conseillé jaaykat yi nekk ci plage yi di jaay ñoom tamit quoi. waaw ñi gën a maanaam ñi gën a déggoo gën a juboo maanaam. ndax lépp loo gis rek. union moom mooy def union mooy doole daal. comme ni ko tubaab waxee. l'union fait la force léegi ñoom ñoo suñu déggoowee rek. plage bi dina gën a jëm kanam macha allah. sa tur bi dëgg-dëgg yow naka la bu baax. man Cheikh Ahmed Tidiane Diagne laa. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne gën a xamee Cheikh bu Njool quoi fii nii. Cheikh bu Njool. waaw Cheikh bu Njool waaw te la ngay conseillé xoole kii yi fi ñëw. waaw ñi gën a ñëw rek. gën a jàpp ci liggéey bi. ba pare tamit di lancer message autorité yi. waaw di leen wax. nañu dimbali bàyyi ñu ñuy liggéey. surtout lii la ñu am. ay jeunes lañ ay responsable lañ. dëgg la am ay njaboot. dëgg la sàcc ñu agressé wuñ def lu bon. dëgg te fi ngeen am waaw lii la ñu am. lii la ñu am di ci suturlu. maanaam nañ ñi gën a jàppale suñu doolelul. bu ñu fa way maire bi nekk ci gox bi mbaa tegu leen charge parce que tamit xam nga li ñu bañ mooy toog muy dox. liggéey dafa bokk si jaamu yan dafa maa amiru illa li yabudullah tey bu leen neexoon jaar si gaal yi wala ngeen dem beneen affaire xam mais yéen a ngi liggéey mais nu ngeen dund fii ak maire bi ndax ñu ngi leen a may jàmm wala taxi yi lu mu demee noonu pour dire vrai maire Yoff tamit waaw macha allah quoi parce que soo nekkee ci bërëb ay at fayoo defoo joxewoo dara impôt ni rien ñi bàyyi la ngay avancé léegi maire bi tamit suñu ñëwee sax ne dañ lay teg ay affaire bu nga koy fay par mois sax da nga kaa war a def dëgg la parce que tamit waa maire Yoff ñoom ñoo géré fii quoi. si kon ñun li ñuy xaar ci ñoom mooy. ñëw accompagner ñu. jàppale leen quoi jàppale ñu. dëgg la message bi dafa leer waxtaan wax dëgg sa la parce que ñëpp ay Sénégal lañu. li moon tax a jóg maanaam leeral askan bi leeralal nit ñi ñu may tamit population sénégalaise jàmm ñu xam ne ñu am na fenn fu dul Sénégal tey nit ki fu muy liggéey boo ko fi jëlee bàyyi fan la jëm. wax dëgg fa la ngay mujj wax la ngay daanele après. li may daanele mooy maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu sama sœur bi moom place bi. di nga ñaanal tamit Kadia. parce que moom tamit champion la. 20 ans nga def ko ci bërëb. dëgg la mosoo xaddi fii ba muy nekk benn table lañ naan. di jaay ay yeboo. léegi nga dem bay teg xoolal table nu mu bëree. oui ba am terrasse. mais Cheikh Kadia champion la de. Cheikh billahi mais gisoo ko xoolal. kii mooy Eben kii doomam la. wata xale bu ndaw la doomam muy nii. jigéen ñi ngir yàlla jàng leen togg jigéen day mën togg. yéen sombi sax mën leen ko togg sombi góorgóorlu leen. ba pare bëggee gërëfaas. waaw bëgg gërëfaas bëgg sëfa da ngay liggéey de boo liggéeyal doo fayeeku de. mukk jamais. waaw la ngay tàggatoo gars yi. waaw mais ñu ngi bëgg ñëpp. waaw gars yi nañuy ñëw fii lay xewee Cheikh Kadia chaque weekend fii lay toj du lundi au dimanche dañuy jox. rang muy jaay c'est bon jigéen ñi jàng leen togg ngeen bàyyi seen affaire yi ngeen bàyyi leen pat yi ngeen jox seen jëkkër yi pat rek danoo lekk pat ba néew yi fast food sa ngaam ak lekk leen si lu baax nekk leen ay nit rang yaa ngi Cheikh Kadia ak gars yi góor yàlla yi gis na employé liggéeykat yi xam li ñu bañ mooy toog bi dox mbay mi sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay nuyu 10 000. tur bi naka la. Bayal. waaw Bayal Mbadiane. Bayal Mbadiane. waaw fii ngay liggéey. fii laa liggéey. waaw mais noo gisee place bi. place bi dëgg yàlla place bi mu ngi baax ñu ngi jaay ay sebon ay lakk jën ñu àndal fii suñu mag suñu patron Cheikh Kadia. waaw Cheikh Kadia moom maa ngi koy dégg vraiment li gars yi bëgg nañ ko mu ngi si internet bi fépp boo duggee tey boo nee xoolee BCEAO rek sax dem si xool Cheikh Kadia mais noo gisee liggéey bi ak employé yi ak clients yi nu ngeen di dundee yéen. yow da nga xool rek clients yi ku lekk fii day ñëwaat parce que moom lu mu jaay dafa baax dafa neex trop. mën na togg moom moo tax jigéen ñi jàng leen togg baay yooyu jigéen ju baax de mën togg waxtaan la ngay conseillé tey Cheikh Kadia mi nga xam ne moom waa place bi tey loo koy conseillé. waaw Cheikh Kadia ku ñu ñëw fii rek day wax Cheikh Kadia dañu am ci kaw ak suuf lépp day fees amul weekend amul dara lépp day fees waaw Kadia daal lu jaay baaxul. yal na yàlla jàppale. la ngay tàggatoo gars